mbokk yi siifur leen Talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen fi toppee lépp loo xam ne moo di xibaar dañuy wax àddu rek jëm ci mbir mu doy waar mi nga xam ni moo daal di xew ca diwaanu Richard Toll maanaam rek accident yu métti yi nga xam ne rek ñu ngi koy daal di nemmeeku ci kaw tali bi mu nekk nag loo xam ne jamono ji mbir mu doy waar la mu di rek accident yi nga xam ne ñu ngi koy daal di nemmeeku ci kaw tali bi saa bu nekk rek accident yooyu nag jamono ji benn camion ak benn li nga xam ne moo di ab 7 places ñoo daal di duggante mu nekk nag benn mbir bu doy waar boo xam ne rek ñu ngi koy daal di nemmeeku saa bu nekk ci réew mi di Sénégal mu di rek ay accident yu métti yoo xam ne rek dafay daal di am ci kaw tali bi. tax rek ñenn ci Sénégalais yu bëri samp ab laaj di laaj rek ndax sëfoor si ñoo mën a dawal wala itam tali bi moo daal di am li nga xam ne moo di ay yàqu-yàqu ba tax rek yenn sob yu métti yi ñu koy daal di nemmeeku fi nga xam ne moo di ci kaw tali bi jamono ji mu nekk nag loo xam daal nay doy waar ndax bu yàggutoo daal nañuy gis rek ay sob yu métti yoo xam ne rek am na ci yoonu Porokhane bii waaye itam rawatina rek ci fi nga xam ne moo di autoroute à péage ba nekk ca diwaanu Touba Mbacké ak Dakar mu di rek ay sob yu doy waar yoo xam ne saa bu nekk rek dañ koy daal di nemmeeku ñu wax ci leneen mu di rek ki nga xam ne moo di honorable député Farba Ngom bi fi nekkoon ci 14e législature bi ñu génn waaye itam nekkaatoon ci 15e législature bi bu yàggutoo lañ daal di dindi li nga xam ne moo di mbalaanu kiir laayam ca diwaanu assemblée nationale moom Farba Ngom ginnaaw rek bi nga xam ne ñii di waa pôle judiciaire financier daal nañuy def ab lëñ ci ay mbiram gis na rek moom daal jamono ji moom Farba Ngom daal ay mbiram daal taqe na bu baax a baax rek ci luubal alal ak yu ni mel ci fàttali moom Farba Ngom li nga xam ne rek wax nañu daal na koy luubal toll rek ci 125 milliards de francs CFA ci sunuy koppar ci ay wàllum suuf ak kër ak yu ni mel yoo xam ne rek jamono ji xayma nañ ne jooje alal daal ameewu ko ci anam yu maanaam daal yu jaar yoon anam yu lañ mën daal ci la ko daal di amee moom mii di Farba Ngom loolee tax nag ñii di waa pôle judiciaire financier daal di sàkku ci yoon ñu daal di teg loxo kii di Farba Ngom maam rek ngir mën koo dindi mbalaanu kiir laayam ngir rek mën koo daal di atte moom Farba Ngom ginnaaw nag bi nga xam ne daal dañuy tekki mbalaanu kiir laayam ci alal yooyu jeex nag moom Farba Ngom nit ki démb demoon na fi nga xam ne moo di ci dig ngir rek daal di jëli ab convocation ànd ak li nga xam ne moo di ay ñenn ci ay avocat moom Farba Ngom ngir rek ñu jëli convocation bi nga xam ne rek ñii di waa dig daal nañ ko koy bindal mu war a wuy ci nag ni ki jeudi loolee l'observateur moo ñu ko xamal ni ki démb mu nekk nag daal mbir mu doy waar moo xam ne jamono ji ñu ngi koy daal di nemmeeku mu di rek jubbante bi nga xam ne jamono ji état bi fi nekk daal na koy woote tax rek ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci nguuru ex président Macky Sall jamono ji daan dugal alalu askan bi waaye itam daan def lu leen neex ci réewum Sénégal ñooñee daal jamono ji gis nañ ne rek ñi ngi commencé am ay problème yu mag a mag ndax kat ñi fi nekk jubbante lañ daal di woote waaye itam justice boo xam ne rek ci aw yoon lay doxal ay mbiram jamono ji teg ñëpp ci kanam di leen audit loolee tax nag ñenn ci ñoom tiital ci bee war a lool jamono ji mu mel ne sax ñi nga xam ne ñoo di waa pôle judiciaire financier daal nañuy gis ñeneen ñoo xam ne rek seen mbir taqe na ci lu ni mel waaye nag jamono ji ñooñee nañ daal di xaar li nga xam ne moo di seen arrestation kenn ci keneen mu di rek ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr moom jamono ji daal nañ koy wóolu ni ki jeudi ngir war ko lëñ bat ay mbir mooy itam mu mel ne rek alal yu takkoo takku ñu wax rek lu toll ci 1 milliard ba jàpp 2 milliards yoo xam ne moom jàpp na ne ay luubal la yoo xam ne rek jaar na ci loxoom moom Tahirou Sarr jamono ji ba tax rek daal nañ koy wóolu ni ki jeudi mu war a daal di wuy ji moom Tahirou Sarr mu nekk nag daal mbir moo xam ne jamono ji mbir mu doy waar la ba tey itam xibaar yi dañuy woy di wax rek ci ki nga xam ne moo di Pape Sané nag ñëpp ràññee nañ ko lool mu di rek ki nga xam ne moo di ab journaliste ca Walfadjri maanaam Walfu TV moom Pape Sané nag ginnaaw benn émission bu doon amal ca Walfadjri maanaam rek benn entretien maanaam moom Pape Sané nag yëkkati kàddu jëme rek ci benn homme d'affaires bu nekk ci réewum Sénégal waaye itam ak benn li nga xam ne moo di ministre ci ministre yu yees yi maanaam ministre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yi muy wax ne rek homme d'affaires boobee daal dafa daal di dóor benn banque lu toll ci li nga xam ne moo di 8 milliards de francs CFA moom homme d'affaires boobee nag ginnaaw benn transaction bu doon amal ci benn banque bu yooyu ci turu BIDC moom homme d'affaires boobee nag ginnaaw bi nga xamee ne banque bi nga xam ne homme d'affaires boobee doon na leen lu toll ci 8 milliards bi ñu yëgee mbir mu ni mel
ci lañu daal di dagg ci transaction boobu ñu dagg ci lu toll rek ci 6 milliards ngir rek daal di koy garder ci bor boo xam ne ñoom jamono ji moom homme d'affaires boobu war na leen ko daal di fay. kenn ci ministre yi nga xam ne moo fi daal di nekk mu di ministre actuel moo daal di woo banque boobee xamal ko ne ko rek na bàyyi transaction bi mu jàll moom am na benn convention bu muy signé bu pare rek dana fay alal jooje mu nekk nag benn scandale bu mag a mag boo xam ne jamono ji jur na coow ci réewum Sénégal ba tax rek moom Pape Sané ni ki démb nag ñii di waa DIC maanaam division des investigations et des criminels daal nañ koy woo woon ni ki démb ba jotoon koo jàllale ci beneen tribunal ngir àtte ko fa maanaam daal mu jàkkaarloog way àtte ya fa nekk ngir mën a leeral lu ni mel waaye mu mel rek moom Pape Sané daal nañ koy bàyyi mu ñibbi ci këram ginnaaw nag bi mu dëggalee ne lu ni mel moo ko wax waaye itam mën a daal di teg ay li nga xam ne moo di ay firnde yu leer nañ rek ci ne moom daal moom Pape Sané moo daal di wax ju ni mel jamono ji mu mel rek moom daal bi mu ko waxee ba noppi dafa daal di taxaw assumer wax ju ni mel maanaam daal assumer sa responsabilité ngir rek xamal askanu Sénégal que ne rek moom wax jee moo ko daal di wax moom Pape Sané lii mooy li nga xam ne moo fa rusate woon ni ki tey jii ñu indi leen ko fii ci Talibé Sonko TV ñi ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné wu di ñu topp saa bu nekk lépp lu am ci xabaar ci réew mi ak ci bitim réew ñu jukki leen ko jërë ngeen jëf